Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. bismillah barke borom Tuubaa. an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qaal matlul ani zulmun wa isa utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba' muttafaqun alayhi. Abu Hurayra yàlla na yàlla dolli ci moom ngaram dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na matlul ani teeg aji woomal zulmun tooñaange la. teeg aji woomal mooy ki nga xam ne am na mën a fay ba pare am ko mu ameel ak jooje nag mu bañ a matale kóllëre googe ci jox ko te fekk boobu mën na ko fay loolee ki ko def ma ngay jalgati ma ngay tooñaange goo xam ne gu mag la. way sa ut bien waaye nag ki nga xam ne mooy aji woomal ji ca te ak jooje bu fekkee toppaleef na ahadukum kenn ci yéen ala mali in faliyat ban bu fekkee toppaloo na ko ci koo xam ni ku am la koo xam ne am na alal nga xam ne moom aji fay jooju nga xam ne aji woomal ji yoreel na ko ak xam mu koy laaj walbatiku na nag yebal ko ci keneen koo xam ne moom it ku am la te it mu jox ko dana yomb lool. boobaa nag na nangu la nga xam ne defloo nag ko maanaam ca kookee nga xam ne ca la ko yebal moo tax mu ne faleet ban waaw na topp dem ci kookee mu koy tegtal. xadis la boo xam ne maanaam dañuy jàngal ci matalu kóllëre goo xam ne dina nekk ci àq joo nga xam ne da nga koy ameel nit àq yooyu soo ko ameele mbokk yi te am ko man nga koo fay mu soxla ko laaj la ko la yella mooy bul ko téye rek daat ko koy jox. waaye ki nga xam ne itam mooy laaj àq joojee ngir ñu fay ko su fekkee yebal nañ ko ci aji am joo xam ne moom it dana yomb ci moom lool su demee mu jox ko bu boobaa nag mën na caa dem waaw mën na caa dem. kon daal yellul kenn di téye àqi mbokkam moo xam ne leboon nga ko te mu yittewoo ko laaj la ko nga am ko man koo fay ba noppi lànk bañ koo fay waaw loolee dëgganul képp koy defit yaa ngay tooñ. muy xadis boo xam ne kon dafay xaraamal jalgati di xaraamal itam ak tooñaa goo xam ne dafay téye àqi sa mbokk moo xam ne la nga ko war a jox te nga séq koog moom am nga ko mën nga ko nga téye ko. loola moom la ñu xadis bi tey di jàngal. loolu kon lu mat a bàyyi xel la mbokk yi ñu ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala defal ñu ak dégg ak topp di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci jotaay bi ñuy teewlu ci Nour Daarayni ci YouTube bi waaye Facebook beeg WhatsApp beeg Instagram beeg Twitter bi fépp fu ñu ci mën a nekk rek ñu ngi leen di ziare di leen jaajëfal ci ànd bu ngeen di ànd ak ñun waaye di santaat bu baax ci jotaay bi di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp di jaajëfal bu baax a baax suñu sponsor officiel bi ñuy àndal ci jotaay bi Quincaillerie industrielle Dieng et Frères di jaajëfal njiit la sëñ Mor di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun rek ci jotaay bi. mbokk yi xam naa fii la ñuy wàccee kàddu incha allah ba suba ci waxtu bi ci beneen xadis in uridu ila islaha maxtatu ma tawfiqi illa billah wa assalaamu aleykum wa rahmatullah. abonné leen ci YouTube Nour Daarayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.